محمد فرد يفوق التثنية وفاق جمال والهدايا مخنية. Le préfet Abou Sow mu ànd ak sous-préfet Moussa Ba sama xarit mu fekkoo président conseil départemental bi ko représenté muy sëñ Mame Thierno ak le maire de Mbacké Kadior commandant brigade ak mboolem chef de service yi nga xam ne yëpp ñi ngi fi di suñuy xarit ñu nuyu leen sant leen ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu yabal ñu maag sama kilifa yi sama wet ñun ñëpp ñu ànd ñëw teew ci seen wet ngir ñu waxtaan lu jëm ci bis bi nga xam ni mooy màggalu Jumatul Uula te muy màggalu Mbacké Kadior am naa yaakaar bu baax ni kenn umpaleetul màggalu Mbacké Kadior ndax mooy bis bi a Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Khadim Rasoul gënee àddina xam ngeen ni sëriñ bi di ko yonent bi feeñu fii ci Mbacké Kadior ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi nafsi faqat mu dégg waxe yonent bi ngir yees la sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam te mu yooyu yoonu jaayante mu leeral taalibe yi loolu taalibe yëpp jaayante ak moom bi ci ëpp sëriñ bi toog fi ab diir ginnaaw bu Mor Anta Sali génne àddina ñibbi Mbacké Bawol ba sañ Daaru Salaam lépp mi ngi ànd ak taalibe yooyu ëppoon nañ ñeent fukki góor ba sañ ci Touba 1888 Cheikh Moustapha feeñee Daaru Salaam ak Sëriñ Fallou 1891 bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara feeñee ci jamono góor ñu ànd ak moom ngir bëgg ab cër ci seen borom bëgg àgg ci yàlla da leen a woo ba ñu ñëw ni leen li ngeen doon ci seen borom lépp gan gi ñëw andil na leen ko mooy bis bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gane àddina kon mooy bisu ndimbal di bisu tawféex di bis faj aajo moo tax Serigne Moustapha fonk ko lool ànd ko njaboot gi di ko woote ni ko kilifaam yi jiitu daan woote li mañ ci wax rek préfet mooy ñaari yëf laa bëgg sëriñ bi wax ni mën naa ko yeesal wax ko moo di brigade bi nga xam ni dañu fay tabax ubbi ko muy nekk diggante frontière Diourbel ak Thiès ak Louga mu nekk ci foo xam ne fu am solo la boobu ak léegi yàgg na te général bi au commandant de la gendarmerie moo ñëw fii poste première bi ba mu àgg yaakaar naa entrepreneur bu doon liggéey sax fay nañ ko bu yàgg te gis nañu ni boobaa léegi liggéey nañ fa ay brigade bu ubbi ko ba équipé ko loolu xaw ñoo jaaxal ñu moon sëñ bëgg a xam lu tax loolu bu fekkee ni sax amuñu effectif waaye effectif am na kon ñàkk yi ubbi daf ko jaaxal ñu nit ñi ak njaboot ñaareel ba mooy centre social bi nekk fii nga xam ni moom itam depuis 2018 la waroon am finition des ci boobaa léegi kenn mënu ko àggul ñaari yooyu sëriñ bi wax na ni su ma ñëwee naa la ko wax nga àggee ko seen kilifa ñu taxaw ci ñu xam daal lu tax mu ñoo def loolu daal bëggoon xam daal lu tax ñu bëgg nañ ko wax waaye ñu sant la sant chef de service yi nga xam ni ñoom ñëpp jël nañ fi ay kàddu li ñu wax dal na suñu xel yàgg nañoo jëflante ak ñoom ci màggal gi te lépp lu ñu mën a def kenn ci ñoom def na ko da ngay yëg sax ñooy soññi boo xam day mel ni kenn ci ñoom kenn ku nekk mooy président comité d'organisation ci pastéefam ci yéeneem ci bëggam lu baax kon ñi ngi ñaan yàlla suñu borom rek lépp li nga xam ni sumb nañ ko fi mu àgg ci barakat Rasulullah alayhi salaatu wasalaam bis bi jëmale ko ci chef de service sëriñ bi daal mooy li nga xam ni mooy li ko gën a ñor maa ngi leen ni ma ko waxee mooy màggal gi mooy bisu faj aajo la bisu tawfeex la bisu ndimbal la Cheikh Moustapha wax ne nag bisu jàmm la boo xam ne bi ngi ciy fas jàmm sotti ko ci bis bi tasaare ci Sénégal ba ci àddina bi yëpp di barakat Rasulullah alayhi salaatu wasalaam loolu lañu amati loo xam ne koy tënk ndax sëñ Bara Karim imaam yi ko wax ak sëñ sama maam yi ñam yi ndax waxtu julliwaay ñu bañ a guddal incha allah ñuy sàkku li nga wax rek CRD bi suñ ko mënee def su tey bu jëm si maa lu mën a nekk ñu defal ko
maa ngi sant la presse bi nga xam ni ñoom itam saa su maa ngi jubsee ñoo ànd ak ñun ci lépp muy rajo yi muy télé yi muy journaux yi muy presse en ligne bi site internet yëpp ñu ngi leen sant ci seen taxawaay bu rafet di leen gërëm di ñaan rek ñu ànd ko ba keroog muy àgg si jàmm ak salaam jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. bi ñu ñëwee nag dañoo fekk sëñ bi yombalal ñu lépp defal ñu ab document boo xam ni point yëpp ñu ngi ko ci tënk mu tàmbalee ko ci mbiru sécurité ku wax sécurité nag surtout ci sunu zone yi nga xam ni zone rurale ku fi wax sécurité da ngay tàmbalee ci gendarmerie gendarmerie moom mooy assurer sécurité ñun fii nga xam ne ñooy dëkku kaw gi li nga xam ni mooy màggal yi fi am ñoom ñooy déployé wu pour mën a assurer sunuy sécurité loolu nag comité d'organisation bi comme ni mu ko daan laajee dañoo laaj rek élément yu doy mooy ay takk der yoo xam ni dañuy bari te itam ñu mun leen def ba nga xam ni këru kilifa yëpp dinañ fa taxaw garder ko ak itam fi ñuy defee cérémonie bi waaye itam lépp luy circulation ñu mun koo régler waaye itam parking bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci duggu dëkk bi ñu mun koo gérer tamit loolu yëpp nag commandant brigade bi fii teewal gendarmerie wax na ni incha allah li ñu defoon daaw dinañu dox ay jéego pour yokk éléments yi fi amoon daaw moom dina fexe ba éléments yooyu bu ko mënul doubler itam dina ci yokk bu baax a baax ba bu mënee wax dëgg yàlla da ko mën a doubler 200 yi fi amoon daaw dina fexe ba doubler bu ko mënul au moins dina fexe ba am 300 leneen li itam mooy dina fi teew moom ak équipe am waxtaan ci ak comité d'organisation bi ak Serigne Cheikh ak ñi mu àndal ñëpp pour yi nga xam ni détails yu sécurité la yooyu kenn du ko wax ci mbooloo yooyu dañ koy tëjoo waxtaane ko xam ko taxaw ci leneen li ci nekk itam mooy dañuy ñaan gendarmerie ñu def ay opération de sécurisation loolu nag seen liggéey la loolu sax xam naa ne ñoo ngi ci ndax tooguñu rek ci brigade yi xaar nit ñi ñoom dañuy def ay opération waaye ñaan nañu ci màggal gi ñu gën koo baral ñu def ay opération sécurisation yu bari ginnaaw gendarmerie toujours ci mbiru sécurité mën nañ ci boole sapeur pompier tamit sapeur pompier ñoom damay faral di wax ni fépp fu ñu fekk mbooloo sax dañuy taxaw ñoom fépp fu mbooloo même bu leen fa woowul dañuy ñëw te yàlla def ñoo sutural ba département Kébémer wax dëgg yàlla defal na tawféexu bëriwul département yi mu am département boo xam ni am na ñetti camp sapeur pompier ci benn département bariwul fu mu am ñun nag yàlla dimbal nañ ci ba ñu am ko am nañu benn Kébémer benn Géoul ak benn fii ci Daaru Muxti kon nag sapeur pompier moom incha allah dinañu mobiliser suñu moyen département bi yëpp bu lii matee bii nag Daaru Muxti baax na bu matul dinañu woote au niveau Kébémer ak Géoul ak sax au niveau régional pour ñu matal li nga xam ni éléments yi nga xam ne ñoo fi ne kon nag loolu amuñu si benn ci tànk à part sapeur pompier itam ñi nga xam ni ñooy service d'hygiène ñëpp xam ne ni service d'hygiène ñoom seen taxawaay mooy lépp loo xamante ni day indi feebar ñu fànq ko balaa mu yegsi donc nag loolu mooy seen rôle ku ko wax nag wax li nga xam ni mooy poudre yi nga xam ne ñoom ñoo koy utiliser dañ ko def ak ndimbaliwu conseil départemental ak mairie dinañu ñëw def niñ ko daan defee waaye itam dinañ jàppale comité d'organisation ci bisu set setal bi nga xam ne ñoo koy waajal ñu ñëw ànd ak waa UCG lépp loo xamante ni dañ ko war a désinfecté ñu désinfecté mu bañ a indi benn gàllankoor kon nag loolu itam waa service dinañ ko def si ginnaaw service d'hygiène itam ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñooy eaux et forêt ko wax mbiru matt mi ndax ko wax màggal itam wax li nga xam ni moom lañ ci xéewaloo te loolu balaa muy ñëw suñu mbokk jigéen ñi dañuy soxla ay matt donc loolu itam autorisation yi ci war yëpp ñun dinañ ci taxaw teel ko jot damay ñaax conseil département conseil comité d'organisation bi ñu teel a indi demande yi teel a dem bu dee dépendre ci sunu département ak région bi moom yooyu doon benn jafe-jafe loolu moom mooy déposé ngeen tey rek mooy jot ngeen ko léegi-léegi
waaye yi nga xam ne day dem ci Dakar service national eaux et forêt boobu foo mu teel a egsi comme ça ñun ñu mun koo suivre pas à pas fu mu mun toll ñu mun koo xam kon nag fii ak suba rek incha allah bu ñu mënee jot demande yi ñu teel ko transmettre ginnaaw service eaux et forêt ñu wax itam ci mbiru élevage xam ngeen ni élevage ñoom ñooy contrôler abattage yi lépp lu ñu fiy lewetal ñoom ñoo koy seet ndax wér na ndax sell na ñu mun ko xool ñooñu itam li ngi leen di ñaan mooy ñu teel fi ñëw rek parce que ni ko sëñ bi waxee bu dee bisu màggal gi ku bëgg lewetal rek woo leen dafay xaw a jafe du mën a nekk sax mën naa wax waaye nañ fi teel a ñëw rek gétt yi ñu teel ci dugg teel a inspecté amaana sax dina am yu rëcc benn waaye lu ci ëpp daal ñu contrôler ko ba nga xam ni gétt yu nga xam ni ñooy gën a am ay mala ñu mën leen a contrôler avant surtout avant bi ñu mën leen a contrôler bu ñu jàllee ci élevage ñu wax ci mbiru santé mooy wér-gu-yaram nga xamante ni moom itam lu am solo la ci màggal ndax màggal ay mbooloo ñoo koy wuy si amaana am ku ci indaale ab feebar bu ndaw ak yu mel noonu loolu moo tax li comité bi laaj mooy liñ ko daan defee 5 postes avancés nga xamante ni fii lañ koy bërëb yi aussi xam nañ ko fi ñu koy defee yaakaar naa district bi miin nañu fi ñuy defee poste yi ñu góorgóorlu rek teel ko def ak itam nag teel a indi médecin yi itam ñu teel a ñëw léegi li si des mooy enveloppe bi nga xam ne moom lañ jëmee garab bi je pense que Mbacké Kajoor daan nañ ko jox 5 millions ñoo ngi ñaan ñu yokk ko ndax itam nag màggal at bu ne day yokk kon nag li nga xam ne moom lañ ci def dafa war a yokk kon nag dinañu def le tout ñun ak sunu kilifa yi nga xam ne ñoo yor mbiru wér-gu-yaram ñu yokk enveloppe bi waaye bu ñu ko yokkul itam nañu fexe ba 5 millions nga moom lañ jagleel Mbacké Kajoor teel a ñëw même bu dee 5 millions la ñuy am na teel a yegg si kanam na teel a ñëw pour nit ñi mun koo jëfandikoo nu mu waree ak ambulance yi tamit damay faral di wax ni at yi ñu passé moo am na lu ñu rafle lu dul ambulance ndax néew na poste de santé bu amul ambulance léegi loolu nag dañ koy santé gouvernement bu baax ci effort yu ñu def centre de santé yëpp quasiment am nañu ab ambulance kon nag ambulance moom wax dëgg yàlla buñ ci soxloon fukk itam fukk yëpp mën naa ñëw ndax bu weesoo arrondissement Darou ci département ambulance département bi yëpp mën nañ leen fi indi ndax liggéey bi benn la bu ñu jàllee ci wàllu santé ñu wax itam ci li nga xam ni mooy nettoiement bi UCG nag damay rafetlu seen liggéey comme ni mu koy rafetloo tout le temps ndax bi ñu fi ñëwee ba léegi wax dëgg yàlla mbiru cat mi moom lu bari saafaruñ ci surtout nag ci lu mel nii ci ay cérémonie religieuse wax dëgg yàlla ñoom dañuy ñëw avant dimbali comité d'organisation nettoiement bi yenn saa yi sax ñu ñëw après te après bi sax yenn saa yi mooy ëpp soxla yëpp mu am bañ a am benn mbalit loolu moom UCG lañ koy sas vraiment que ñu seet ay lieux yoo xam ne au moins dina nekk ay sites yoo xam ne moom la ñu aménagé pour ñu sànni fa mbalit ba mu bañ a nekk entrée ci entrée wu dëkk yi daal na set wecc donc daal am nañ ci yaakaar ci UCG waxtaan naa léegi ak seen kilifa bi nekk Kébémer nee na ma li nga xam ni mooy plateau yi ak matériels yi ci war yëpp ñoom dinañ ko déployer incha allah ñu jàpp ni rek bisu setal bi ñu ngi ko jàpp le premier décembre loolu na ko ñëpp xamee noonu 1er décembre lañ jàpp bisu setal bi kon UCG ñëw ak équipe am ànd ci ak comité d'organisation bi ci coordination Sëñ Baara laat ñu jàppale leen ci vraiment mbalit mi bu baax a baax ginnaaw loolu tam service yi nga xam ni ñooy ay services régionaux ma préciser ni bu ñu fi jógee dañuy dem Louga ni ko sëñ bi waxee léegi nu ma gën a gaawee xam naa fii ak semaine prochaine dinaa ci waxtaan ak kilifa gi ñu jàpp benn date service régionaux yi nga xam ni liñ fi wax ñoom dinañ ko waxaat ci toogaay balaa may fàtte ma wax ci Sénélec ñoom itam
wax dëgg yàlla sëñ bi wax na ko ay jàmbaar lañu ci wàllu taxawaay ci cérémonie religieuse yi fi am yëpp liñ leen di wax rek mooy li ci ëpp solo mooy mise hors délestage maanaam courant bi bañ a ñàkk une semaine avant màggal gi une semaine après parce que li tax mooy gan yi dañuy teel a ñëw te gan yi souvent pour mun ñu def leen ci yenn conditions yi il faut courant am parce que da ngay am gan boo xamante ni wax dëgg yàlla bëggoo tàngaay bi sonal su am ay clim ay ventilo yoo xam ni mën naa wax ne bu ñu fi amoon loolu tey courant ba kii di tàkk dinañu am jafe-jafe kon nag loolu lu ci am solo la moo tax muy nekk une semaine parfois sax 10 jours avant màggal gi courant bi mën a doy bañ a coupé ginnaaw yooyu nag ñu wax ci service yi nga xam ni ñoo ngi ci région bi ñoom dama ciy gaaw rek ndax seeni ay kilifa dañ toogaat comme ni ñu toogee ni waxal seen bopp kon nag dama ciy wax rek li nga xam ni waxtaan naa ci ak ñoom balaa maa xëy ñëw li ci mel ni mbiru sécurité alimentaire wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee amoon na ay jafe-jafe ci mbiru ceeb bi nuñ koy séddale ak yooyu jafe-jafe amoon waaye am naa ci yaakaar ni ren incha allah dina am li ci antu dinañ ci am solution en tout cas bi ñu fi génnee tey rek dinañu envoyé message yi ñu war a envoyé ba kilifa yi jot ci am naa yaakaar ni ren incha allah dina am lu nu am leneen li mooy mbiru assainissement mooy ñi nga xam ne ñooy indi camion yu vidange yeeg yooyu pour kër kilifa yi loolu itam incha allah yaakaar naa ni chaque année ONAS nag dina si am taxawaay yenn saa yi nag ñu am ci jafe-jafe ñu demandé 10 am ci 5 wala 6 yooyu nag souvent itam du ONAS parce que ONAS day contractualiser ak entreprise souvent entreprise yi ñooy défaillant dañuy signé contrat am entreprise boo xam ni moo yor camion yi ñu contractualiser 10 kooku indi 5 wala 6 yooyu sax ñoom ñooy entreprise ñooy défaillant donc loolu parfois jafe-jafe boobu la ñuy am waaye dinañ fexe le tout ba li nga xam ni jàpp nañ ni war na fi ñëw camion yi nga xam ne jàpp nañ war na fi ñëw dina mu ñëw ak toilette mobile yi nga xam ne 50 la commission bi la comité bi laaj ak 5 camion vidage li ma ci wax rek mooy que ni wax dëgg yàlla gis nañ ñu cérémonie yi ñu jàll amélioration bi ci am ndaxte yi fi jàll wax dëgg yàlla indi nañ ay camion yu bees camion yu baax yu bees camion vidage parce que zone bi zone suuf la boo fi indee camion bu kiiwul rek yenn saa yi du mën def liggéey bi gaare rek lay mujj def waaw bu amul 2 ponts day maanaam day mujj rek chauffeur bi day mujj taxaw rek te souvent état bi day fay pour rien parce que bu taxawee bu liggéeyul itam dañuy jàpp ne liggéey na rek bu kee état bi day mujj fay nit ki fekk liggéeyul dara wala benn tour la def rek ñëw toog donc loolu itam dinañ bàyyi xel ba ñu surveiller loolu ba ñu am ay camion yu baax yu mën a def liggéey bi nu mu waree. ginnaaw loolu nag ñu wax ci mbiru ndox mi itam liñ doon ñaan mooy ay camion citerne yi waxtaan naa ci ak kilifa hydraulique bi nekk Louga wax na ma ni incha allah dina fexe ba camion citerne yi daan ñëw mu ñëw ak itam bâche à eau yi nag suñu jafe-jafe mooy si bëri dafa yàqu waaw parce que amoon nañ ci lu bari mais nag ni ñu koy jëfandikoo yenn saa yi am na ñoo xam ne xamuñ ñu koy jëfandikoo dañ koy bënn bu ñu ko bënnee rek la yàqu bâche bi bu ñu ko xasee ba bënn parce que kenn du ko maanaam matière bi kenn mënu koo defaraat waaw moo tax bu bâche bu si yàqu rek maanaam yàqu na waaye nag am na lu ñu desee Louga yoo xam ni nee na ma vraiment yooyu jàpp na ni baax na yi fa nekk yëpp daal dinañ ko buub yëpp indi incha allah bu ñu mënee am itam yi nga xam ne mu ngi Jurbel bu collègue am yi nekk Jurbel mu ne abal ay bâche à eau dinañ fexe ba bâche à eau yooyu ñëw renforcer yi fi nekk leneen li itam mooy mbiru Sonatel crédit yeeg ak yeneen jàppale yi nga xam ne ni Sonatel da koy def dinañ fexe itam ba jokkoog seen ay kilifa pour ñu defal ñu ko li ci des mooy conseil départemental ak mairie moom jarul ma ci wax ñu bari ndax ñoom ñoo yor màggal gi yëpp surtout mairie moom lu fi nit deful rek ñoom ñoo lay wuutu def lu fi nit deful mairie mooy wuutu def conseil départemental nag ñoom itam wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na dañuy accompagner ci lu bari ndax ñoom dañuy dimbali service yi pour ñu intervenir fii service bu fi ñëw rek nga xam ni amuloo moyen conseil départemental moo lay dimbali ba nga mën a ñëw mu ñu mel ni ay service d'hygiène lu ci mel ni souvent ay Croix-Rouge sax souvent ñoo leen di jàppale ci yenn yi pour ñu mën a ñëw
kon nag ñoo ngi ñaaxal conseil départemental rek ñu taxawaay boobu service yi bu ñu bëggee intervenir ñu dimbali ñu ba seen intervention mën a ñoom lii daal li ñu amoon ci li ñu fi waxtaanee. maa ngi jaajëfal ñëpp di gërëm sëñ bi bu baax ak kilifa diine yi fi teew yëpp kon nag sëñ bi bu ñu paree ñu jeexale ko kay ñaan comme niñ ko tàmbale woon jërë ngeen jëf. Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jamal wal hadaaya muxniya